Mhm. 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 Ouais. Mhm. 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 ki nga xam ne moo di Pire daal di jàll nag fi nga xam ne moo di guy yat laata muy dellu siwaat fii si Tiwaawan loolee ci booru ñetti waxtu ci ngoon lay doon daañu ko xaar incha allah leneen lu ñu fi mën a lu mu wax itam ci fàttali mooy ne ki nga xamante ne moo di premier ministre Amadou Ba moom géeju fi lool ndax ci jamonoy gàmmu gis ngeen ñëwoon na ànd ak ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi saafonte si ak ñi nga xamante ne ñoo di kilifay Tiwaawan rawatina Serigne Babacar Sy Mansour mu dalal leen ñuy weccooy kàddu tey ñu ngi leen di xaar ñu ngi koy xaar moom premier ministre xamaguñu nag yan tànk la fi dox si ñu ngi koy xaar ñàkkul bu ñëwee daañu ci am lu gën a leer dinañ dugg fi nga xamante ne moo di ci yeneen i jotaay dal di andi lépp lu nga xamante ne ay xibaar yu ñu fi taataan la Malikia TV équipe bu am solo la fi déployé ngir rek couverture visite premier ministre Amadou Ba fii si Tivaouane dëkku Seydi Hadji Malick Thierno Seydou Nourou. Monsieur le maire Diop Sy donc ak ñoom Ablaye Ndiaye Ngalgou ñoom Diagne Sy Mbengue est-ce que tey gis nañ fa mobilisation mel noonu ci war woowu. ok. xamante ne ñooy kilifa yi di ñëw bunge si ki nga xamante ne mooy ñëw fii seet si Serigne Babacar Sy Mansour di premier ministre Amadou Ba. ko defee lépp lu fa xew rek dinañ ci ànd ak yow ñu dundandoo ko ak téléspectateurs yi en direct merci beaucoup Oumou Khayri on te retrouve tout à l'heure. visite bi officielle bu premier ministre Amadou Ba fii ci Tivaouane ñu ngi fii nag ci kër gu mag di fi xaar Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi ci biir loolee lañ ñu xamal ñu ngi koy xaarandi yegg seegul. Nous allons retrouver tout à l'heure wala après suñu édition yi di ngeen am lépp li nga xamante ne moo tukkee foofu ci Tivaouane ñu daal ci nuyu alxalifatul am Serigne Babacar Sy Mansour ñaanal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp ñu nuyu leen ca këram nga ma nuyu fa sama Serigne sama xarit Serigne Habib moom alxalifa wala Serigne Moustapha alxalifa ñu nuyu leen bu baax alors Amadou Ba qui continue sa tournée économique et il y a encore des milliards